xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne Ouzin Keita ak ñi mu àndal daanañ leen teg loxo ci division des investigations criminelles di dikk ñu leen toppee mbirum borom ñaari tur yi ak mbirum dorog lu ëpp 14 personnes wala lu mat 14 personnes ñoom lañ jàpp Ouzin Keita daal ci bokk ñu placé leen en garde à vue ci locaux yu division des investigations criminelles dikk ngir nag daal lu jëm ci wàllu enquête boobee nag daal jàpp na ni dañuy defaale mbirum borom ñaari tur yi exploitation technique bi nga xam ne amal nañ ko seen ay téléphone portable loolu nag daal dina mën enquêteurs yi nag ñu daal di mën a confirmer kon li nga xam ne nag daal ñu daal di mën a confirmer wala sax daal di d'infirmer li nga xam ne nag moo di thèse boobee bu ñu sukkandikoo ci source yi seen web policiers ci boppam nag daal nañu établir ab réquisition en vue d'éventuels examens médicaux pour fàttali nag daal suspect ci boppam daan nañ leen bett ca appartement par les éléments de la DIC jamono boobee nag daal nga xam ni daan nañ doon jëfandikoo li nga xam ni moo di drogue. Interpellation pour escroquerie via les technologies de l'information et de la communication cyber-escroquerie poste de police bu Ngith ca Thiès daan nay procédé 26 février 2026 interpellation wu benn waay pour escroquerie ak usurpation d'identité numérique plaignant bi nag daal di présenté wu ca poste de police pour livrer la mise en cause après l'avoir lui-même piécé selon ses déclarations moom mi nag daal kon amoon nañ ay relation amoureuse virtuelle ci Facebook ginnaaw ba nag daal wala benn waay joo xam ne kon amaloon na ak moom relation amoureuse ci Facebook ginnaaw bi nga xam ne nag daal dinay présenté wu comme jigéen ci daal difficulté financière yi nga xam ne nag daal na koy wax ni daf ci am ay jafe-jafe daal di évoqué sax nag daal sa correspondant il lui effectué plusieurs transferts d'argent via Wave pour un montant total bu toll ci 100 000 francs CFA bi ginnaaw bi nga xamee ne nag daal soupçon daan nay am ci victime bi wala soupçon yi mi ngi judd boog jamono bi nga xamee ne nag daal daan nay xale bu jigéen bi daan nay lànk ni du wuyu li nga xam ne moo di appel vidéo am ci loolu yi nag daal kon moom plaignant bi ci boppam ci la xamee ne nag kon kii nag daal du woon jigéen waaye góor la daf doon utiliser woo pseudonyme góor jigéen ngir nag daal di koy nax. ginnaaw bi nga xamee ne daan na koy démasquer daan nañ koy appréhender par la victime le suspect a été conduit devant les services de police exploitation technique bu téléphone portable am nag daal daan day tax kon mise en cause bi ci boppam daal di confirmer l'existence des faux comptes Facebook ak WhatsApp suspect bi ci boppam nag daal doon utiliser profil am pour di séduire ay góor pour nag daal moom mii di teg ay stratégie yoo xam ne moom doon jëfandikoo ngir changer baatam def ko kàddu jigéen ci loolu nag daal ba tey moom mii mu doon solliciter ay aide financière biñ ko introsé ci loolu nag daal daan nay xam ne ni moom moo def lu ni mel daal di nangu l'intégralité des faits daal justifié def assisment yi nga xam ne doon na ko def ab situation boo xam ne bu metti la ci wàllum finance daan nañ koy kon defee rek ci kanamu parquet bi ginnaaw bi nga xam ne daal kon président nay amal ay procédure ci boobu la mbir Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne placé nañ ko en garde à vue Mame Matar Gueye daan nay joxe ay nouvelles am placé en garde à vue à la sûreté urbaine du commissariat central de Dakar Cheikh Omar Diagne daan nay jot visitu Mame Matar Gueye responsable de l'association Jamra ginnaaw bi nga xamee nag daal ñoom ñii wala sax bi ñu ndogoo ba pare le 7 mars samedi fara demoon daal koy seet ci am message bu mu publié ci réseaux sociaux Mame Matar Gueye ci boppam nag daal daan nay rassurer l'opinion publique bi nag daal di xam ne rassurez-vous le grand moudjahid Cheikh Omar Diagne se porte très bien loolu la daal di bind daal di jàpp nag daal Cheikh Omar Diagne nit la koo xam ne ku taxaw la waaye fidèle tamit ci li nga xam ne moom la yàgg di xeex mu ni nag daal fierté boobu la am fekk Cheikh Omar Diagne mu nekk koo xam ne ku diñ la waaye nekk di reetaan pare nag daal ngir daal di def li nga xam ni loolu la war a def responsable bu Jamra bi ba tey nag daal daan nay xam le ni daan nay ñëwaat ci li nga xam ni visite bi mu amaloon ci Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye nitu dëgg ca prison bu Sébikotane ci jamono bi nga xam ne nag mooy fin wu mandat wu Macky Sall daan nay xam ne même Cheikh Omar Diagne boobu ba tey nag daal ak bi nga xam ne moom lañ fekkoon ci kaso bi jamono ji benn la maanaam kon nag daal Cheikh Omar Diagne boobee moom la seet woon ba tey dara changé wu ji Cheikh Omar Diagne kon dafay des di nekk en garde à vue endurant stoïquement les rigueurs de Ramadan selon Mame Matar Gueye en attendant son face-to-face avec le procureur de la République prévu ce lundi 9 mars 2026 loolu kon la daan xamle mu daan koy jeexee daan nag bu leen ko fàtte ci ay ñaan discours du président Diomaye les réactions du ministre DG et député de Pastef les réactions ginnaaw sorte bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daan na koy def ci assemblée générale de la coalition présidentielle la porte-parole du gouvernement Marie-Rose Khady Faye a préféré poster une photo d'elle arborant un casquette de Pastef
Olivier Boucal ministre de la fonction publique moom mi nag daal daan nay def am message ba tey moom mi tamit daa koy publier. Olivier Boucal le ministre de la fonction publique moom mi nag daal ay kàddu la jëfandikoo ngir wane message am mu bind monsieur le premier ministre Ousmane Sonko le gardien de la révolution loolu yi la posté ci page Facebook am muy xam ne nag daal Ousmane Sonko ci boppam nag daal moom mooy resté di nekk seen boussole politique précisera Assane Mbengue directeur général de Dakar Dem Dikk. Khady Diène Gaye mi nga xam ne nag mooy ministre de la jeunesse et des sports moom mi nag daal daan na def même trompette boobee. Ousmane Sonko, vous êtes la boussole qui guide notre engagement pour le Sénégal et pour l'Afrique loolu la publié. yi côté des députés ba tey nag daal député Pastef fii daan nañu gis ay réactions yu bari ku ci mel ni Maïmouna Bousso daan nay monter ay créneaux dès la fin de l'Assemblée générale de la coalition Diomaye Président pour réagir mun nag daal le focus c'est maintenant nous avions déjà traversé pire nous sommes toujours debout maîtrisez vos émotions il avance avec froideur et calcul et veulent notre colère comme carburant restez sereine forte et déterminée dira-t-elle loolu kon nag daal mooy li nga xam daal na koy bind ak ay camarades am focus c'est la même consigne que donnera aussi le député Guy Marius Sagna sur sa page Facebook ci ab photo boo xam ni Ousmane Sonko lañ gis mu daal di ànd ak moom ci photo bi. Ahmed Khalifa Niass nag di wane ak jàppalem ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jàpp nag daal soutenir chef d'état bi nga xam ne daal dañ koo far ci suffrage universel direct ab devoir républicain la waaye tamit devoir la sax ci wàllum diine daal di xam leen nag daal moom mii moo teelul woon gi nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag daal jàpp na ni kon minorité bi nga xam ne nag daal ñoom ñii ñoo woteeloon keneen dañoo war a topp ñi nga xam ne ñoo di majorité bi même si certains ont porté sa candidature le président ne doit pas être soumis à une personne car il représente avant tout la volonté de la nation mu ni kon nag daal président ci boppam warul nekk koo xam ni dafay soumis ci volonté wu benn nit rek waaye dafa war a xam ni nation bi ci boppam la représente Ahmed Khalifa Niass ci boppam daal daal di affirmer que ni une fois élu le président reste le seul maître à bord jusqu'à la fin de son mandat en 2029 loolu kon Ahmed Khalifa Niass daal di xamle. Seydina Aliou Seck le frère de Wally Seck daan nay ñëwaat ci renoncement des grands concerts de Wally Seck ca Dakar Arena de Diamniadio qui a été déplacé à l'esplanade de Grand Théâtre mu ni nag daal loolu du am question de savoir si Wally pourrait remplir le Dakar Arena ou non maanaam kon nag daal du question ngir xam ndax Wally mën naa feesal Dakar Arena wala déet waaye nag daal ab affaire la boo xam ni mbirum staff la mu ne staff bu Wally Seck ci boppam nag daal ñoom ñoo estimé que ni esplanade bu Grand Théâtre moom moo gën a accessible fi nga xam ne nag kon moo di Dakar Arena loolu kon moo tax ñu daal di déplacer xew mi jëlee ko fi nga xam ne moo di esplanade moo di Dakar Arena daal koy yóbbu ci esplanade bu Grand Théâtre par rapport ak kon ni ko ñu bari di waxee di laajte ndax artiste bi wala faramaaren bi di Wally Ballago Seck dafa mënut a feesal Dakar Arena loolu kon moo tax mu daal di changé li nga xam ne moo di événement bi yóbbu ko ci fi nga xam ni moo di esplanade bu Grand Théâtre loolu nag Seydina Aliou Seck daan na ci indi ay leeral. di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé ko notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen